salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen site bi di Khidma 28 TV télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi. ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Mountakha Bassir ñu ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam mooy kër ak kattan noonu tamit la ñuy nuyoo bu baax sëñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay moom sa Ibrahima Fall ak mboolem kilifa diine yi kilifa aada yi bàyyiwuñu kenn. tey nag ñu amaat mbégte ak kontaante fas yéene jàkkaarloog sunu sëriñ macha allah soxna Ndeye Marème Mbacke macha allah muy def tey liggéey bu am solo yore benn école boo xam ne école bi nga xam ne moom mooy centre professionnel maanaam day def ñaw lépp loo xam ne rek école bi yitte woon na ko moo ngi cee def ay jéego yu am solo tey nag ñu fekk ko fii balaa ñoo sori rek. di nuyu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di Khidma 28 TV di nuyu baax sëñ Xaadim borom Pastef laa koy wax sunu caméraman macha allah ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi seetaan seen site bi di Khidma 28 TV télé bi nga xam ne moom la ñu toppal tànk sëriñ bi tey nag ñu ñëw ba fii jàkkaarloog yow soxna Ndeye Marème Mbacke bala ñoo sore kan mooy soxna Ndeye Marème Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatulah. bisimilah min seytaan rajim bisimilah rahmaani rahim. sëñ bi ñu ngi leen di siyaar bu baax siyaare sëñ Balla siyaare sëñ Xaadim di leen siyaar bu baax a baax sant bu baax sant sunu borom julli ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadim Rasul sant sunu ñaari waajur ñaan Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu naa la liggéeyal maam mu def ko te àggale ko te ñu ànd ko ak moom ba naal yeneen ak yeneen. waaw man maa ngi tudd Ndeye Marème Mbacke di yëngu ci social solidarité di yëngu ci développement sama waajur wu jigéen mi ngi tudd soxna Roqaytu Mbacke ñu di ko wax soxna Dabam Sëñ Basiru sama waajur wu góor mi ngi tudd Sëriñ Mor Anta Mbacke moom Ibra Absa ñu di ko wax gën koo xam Sëriñ Mor Bil maa ngi gënee jamono Kaolack ci kër suñu waajur ci penc bi Sëñ Basiru maa ngi xàmmee ci kër soxna Fat Jaxate waajuru Sëriñ Saaliwu muy maam Fat Jaxate foofu laa yaroo fa laa dale alxuraan fa laa ko mokkale di ku ñuy wax soxna Njooba Jaxate dalal noonu alxuraan ma jàng ci Sëriñ Saaliwu si ci kër Sëriñ Saaliwu gi nekkoon ci njaareem foofu laa jàngi alxuraan waaw soxna Fat Jaxate nag di koo xam ne mënumaa wax ci moom lu bari ndax mooy sama maam waaye daanaka bay boo ma ne mooy sama waajur mooy sama lépp waaw yàlla nañu ko yàlla fayal mu def ci ñun loo xam ne kenn mënu ko def ci ñun te ñu di ko sant suñu waajur bu baax ba nga xam ne dafa bëggoon ñu gën bëggoon suñuy morom du ñu ñee waaye du ñu ñee suñu benn morom moo taxoon mu yóbbu ma fa bi ma fa jógee ba dellusiwaat ci ay loxoom it mu fekkaat ko muy soxna su dynamique su nangoo liggéey ma fekk mu yore machine loxo ci kër gi di ñaw xale yëpp mu di leen ñawal xale yi mu yor ba jàngal xale yi ñaw ba mboolem ñun ñu fa nekk kenn ku ne am ay métier ñu xàmmee nag ci keppaaru soxna muslimatu itam ndax bi ñu nekkee foofu sunu waajur ci soxna muslimatu moo ko yor waaye dañoo nekkoon ak soxna si dend ak moom kër di daw di xëy di fa dem di gis njaboot ga fa nekk ñuy liggéey ñu xam ne soxna si dafa doonoon koo xam ne ku teeloon a xàmmee la ku teel a yeewu la woon itam ci àddina macha allah muy defar ay céréales yooyu itam ñu gis ne suba suñ xëyee dañuy yendoo defar liggéey waaye fu jant bi soo bu ñu reeree ba noppi dañuy kuréel jàng ay xasaayit ba tax na ravitaillement boo bi àddina bépp bay boo ma ne waxuma Sénégal sax moom moo ko yoroon moo fi njëkk am médaille te doomi Serigne Touba la kon ñoo xam ne am nañu ay royukaay yoo xam ne duñ ko jëggaani fenn loolu moo tax ndax liñ doon tuut tànk soxna Fat Jaxate bi ñu fay nekk mi ngi yor ay bàggam di rablu moo ko waa barsàq yëpp di rablu ñuy cuub
muy liggéeyu kër boo xam ne bay boo mën a ci ndigalu sëriñ bi la jóge woon loolee nag ñun moo nu motivé ba nga xam ne ak képp koo xam ne taq na ci sëriñ bi wala ñu la tudd sëriñ bi jàpp naa ne loolee mi ngi ci yow te yaa ngi koy xalaat te yaa ngi ci loolu moo tax ba ñuy xàmmee ba léegi sunu waajur daan ñu wax ne asgor day tàmm dunde aw ñaqam dañuy wax ne itam jigéen war a tëre dara man denc saa boo sonnee jëli dangaa war a mën lépp boo liggéey boo amee ku la defal nga defal sa bopp boo amee ku la defal nga defal sa bopp loolu daal defe naa mooy nuyoo bu njëkk bi sëñ bi ñu dégluwaat jërëjëf Balla macha allah leeral gi am na solo lool macha allah waaye xam naa premier point bi mooy lan moo waral création centre bi lan moo ko waral. waa création centre bi mooy li ma la wax rek dañoo xàmmee fekk maam yor ay bàggam yooyu di def lu di cuub ñu ñëw suñu waajur yor machine loxo di ñu jàngal gi muy jàngal métier nag ba ku yaroo ci kër gi nga am sa métier bopp ñu xam ne loolu kat ñun moom wàccoo na ak ñun ndax ku la jàngal métier mënatoo koo fay kon ñu itam dañoo war a delloo njukkal kon dañoo war a xool lam defoon ci ñun ñu jéem koo def ci njaboot gi nag mooy askan wi yëpp mooy dañoo nekk Touba sunu borom baaxee nañu di ñu tudd sëriñ bi kon sëriñ bi mënuñ koo fay war nañ koo delloo njukkal ci njaboot gi loolu moo tax ñun ñu jógoon depuis 96 sëye bi njëkk a kër ya muy soxna Fatima du maam récépissé bi mi ngi génn 97 ñu ànd ko ak kilifa yi yëpp nag kilifa yi dëkk bi biñ ko àndee ak kilifa yi dëkk bi yëpp nag wax dëgg yàlla soxna yi fi nekk te bëgg lu baax te bëgg liggéey lépp ñu ànd di liggéey bu nee ba 2009 lañ décentralisé kenn ku nekk ca gox ba nga nekk am fa say këyit am fa say mbooloo di jàppale ña fa nekk kon loolu moo tax biñ demee nag ba nga xam ne 2009 ñu ne kon kat léegi nañ jublu ci xale yi ndax biñ mujjee joxe 2015 biñ mujjee joxe diplôme ñu ngi joxe woon juróom ñaar téeméeri diplôme ak juróom fukk buñ ko booleeg li ñu amoon lépp dana nekk 2314 membres yoo xam ne am nañ fi ay diplôme am fi ay xam-xam daal ak lu yàlla dogal ñu tollal ko ci financement ci banque yeeg yooyu loolu moo tax bi ñu fa jógee nag ñu ne xale yi comme xale yi nag suñu njaboot lañ nañu xool nañu def ba sàmmal leen seen avenir kon nañ leen jàngal métier mi ñu jàngaloon ba tax ñu xam suñu bopp gëm suñu bopp xam fu ñuy teg suñu tànk te ki sonaluñu kenn nañ koy def ci gone yi ba ñoom itam ñu mënal seen bopp ba ëllëg ku leen mënal ñu mënal seen bopp ku leen mënal ñu mënal seen bopp mën a jàppale seen njaboot waaye mën a jàppale seen i waajur looloo tax ñu ubbi centre formation bi ñaan yàlla mu gën a law ñu ngi tàmbali di def ay décentralisé xëy na béréb jafe na waaye teewul tàmbale nañ Guédé boobu ñu ngi ko tuddee soxna Aminta Bousso bii soxna Fatima du maam Daara Minam la dañoo ñaan ñi dem ba kilifa yëpp nag ku ne am sa centre bopp képp ku fiy liggéey itam nga dem ba am sa yëfi bopp yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp ñuy waaxu di ñëw di la fa fekk di la ubbil di la joxeel ay diplôme waaw loolu li ñu motivé daal mooy fas yéene sàmmal xale yi seen avenir dañ sonn waaw. jërëjëf Mbacke macha allah amin ci ñaan yi amin yal na ko yàlla def ci barkeb sëriñ bi mu mel ni bâtiment bi ngeen nekk da ngeen ko luyee ak matériels yi fi nekk ñàkkul ne am na ay matériels yi fi nekk ay tablement ay matelas yooyu état bi jàppale leen ci wala nu mu demee noonu. waaw yooyu nag wax dëgg yàlla matériel yooyu moom yàlla def ne bi ñuy liggéey ak association bi ba yàlla dogal ñu am benn foire boo xam ne chambre de métier bi Kaolack moo ñu fa yóbbu woon ci lañ amee ay partenaires yi français ñu di ko wax Espoir Sénégal France léegi Espoir boobu nag bi ñuy waxtaanee ak ñoom ñu ne ñoom de Sénégal sax dañ fi indi woon ay yoon ay conteneur waaye gisuñu ko fenn ci lañ leen invité ñu ñëw fi ñaari yoon biñ ñëwee ba gis nit ñi nag ma ne soxna yi wax leen li ngeen bëgg xale yi wax leen li ngeen bëgg ba xale yi waxee xale yi li ci ëpp ñaw lañ bëgg ak ay coiffeur ak informatique ak yooyu ñoom ñoo ñu indil bagages yi depuis 2014 décembre 2014 ñoom ñoo indi conteneur ba Touba biñ ñëwee itam bi ñu jaaxlee xamuñu fuñ koy def ci lañ demee mairie waxtaan ak mairie bu ñu waxtaanee ak ñoom ñu ne mat bagages yi fi mu nekkoon lu ci seen xalaat man ne leen soxlawuma ci dara loolu ngeen xam ne alali Serigne Touba la ba mu duggee ci dëkk bi laa ko noppee moom kenn moomu ko ku dul alali Serigne Touba la ñu jàppale ñu ci fuñ ko def foo xam ne
day doon béréb boo xam ne dañuy jàppale ca fay ga ndax suñ bëggee jóg tàmbalee fay duñ dem ci la maire yi ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ci loolu ci sëñ Blaat ka ne ma léegi kon àndal ak Àllaaj Njaay ngeen dem seet fu ngeen gisee fu ngeen ko mën a def bu ngeen ñëwee dañ leen ci jàppale kon maire yi moo ñuy jàppale ci fay gi boobu muy 2015 ba léegi nag wax dëgg yàlla dellooguñu ginnaaw ba bi may ci mujjee wax ak moom sax dama ne ko centre yi dama bëgg mu yaatu mu ne ma dafa war a yaatu léegi nañu xoolaat fépp fu ngeen gis foo xam ne foo centre mënan la ngeen wax ñu ko danañ ci jàpp kon lii loolu laa mujjee wax ak maire ndax xam naa ne waxtu wu ñu gisee béréb yi ñu mën a ne dana ci jàppaat nam jàppe woon ci bii waaw bii nag yàlla def na ñun ñoo dem ba xam ne saturé na ñu xool ci kaw gi dinañ fi defaat ñeenti bureau ndax ñaari bureau yi première année couture la benn bureau bi accéléré la benn centre bi ci des salle bi ci des informatique la ak ñaari bureau loolu yokk nañ ko ci kaw ak mbaar mu mag mi ngay séen ci kaw loolu ñoo ko ci def waaye nag ñu ngi gën a sant maire daal te gën a ñaan itam ñu gën a jàpp ba centre yi tasaaroo ci dëkk bi ba kenn dootu dugg ñaari yoon ak ñett di wuti foo liggéeyee foofu daal loolu daal la moom waaye nag wax dëgg état moom ñi ngi am yéene ñi ngi ak ñoom jox nañu itam autorisation ba reconnaître nañ suñu centre direction artisanat itam ki emploi tamit wax dëgg yàlla def nañ convention ba tàmbali woon nañoo jàppale ci subvention yi yaakaar naa dañ koy continuer waaw ñuy ñaanit kenn ku ne gën jee dugal loxoom rek ndax social bi moo fi ëpp waaw social bi moo fi ëpp. jërëjëf Mbacke mu mel ne am na ay classe am na ay ñu fiy jàngale macha allah am na ñu fi def tailleur loolu yëpp it yan jafe-jafe ngeen am jamono jii ni nekk nii. waaw sëñ bi jafe-jafe yi moom bari na ndax xale yi defe naa bii mooy suñu 6e promotion buñ ko xoolee yaakaar naa bu matul 400 élèves itam bu ko ëpp itam mat na ko yaakaar naa te ñoom ñooñu dañoo am yéene ju toll ne képp ku fi génne am sa yëfi bopp. am yéene centre yi tasaaroo ba ku fi génne ñu mën laa defal ay nga def ay équipe def ay centre ay yeneeni centre ci dëkk bi ku fi génne mën a am foo liggéey ñu bëggaat itam it fan lañ koy jaayee moo xam ay foire la moo xam national wala international ak lu mën a doon rek ñu jàppale leen ci ndax ñi ngi def transformation produit wu la ko unité ba mu ngi fii moom itam xale yu bari ñu ngi koy def da ngeen gis exposition yëpp te xam ne xale yee ko liggéey te lu ngeen fi gis rek bu dee lu ñuy ñëw ñoo ko ñëw bu dee lu ñuy togg ñoo ko togg bu dee leneen ñoo ko def waaw ndax couture bi jàmbaar lañ waaye informatique bi lépp loo gis ñu bind ko ci affiche ñoo ko bind restaurant bi pâtisserie lépp loo gis ñu exposé fi ñoom ñoo ko defar ci lu jëm ci lekk ak yeneen sérigraphie bi loo gis ñu kii ko ci affiche yu bari sérigraphie yi ñoo koy def comme sarpu yeeg yi nga gis ñu di ko def kon loolu lépp ñu delloo ko sant yàlla sunu borom te ñaan mu jàppale ñu ba ku fi génne rek sunu borom barkeelal ko ba foo bëgg a àgg rek nga àgg fa ñun xale yi rek ñu ñor soxlawuñu dara nag lu dul ku ñu jàppale ci askan bi njaboot gi ñu ngi sant Serigne Touba bu baax waaye ku ñu jàppale ci askan bi ba xale yi dootuñu taxawàllu xale yi dootuñu jéem a defi lenn xale yi dootuñu jéem a génn loolu mooy suñu moo tax ñu ubbi beneen centre boo xam ne unité de transformation produit wu la ko moom itam di ci jël ay ndaw di am ay stagiaires yoo xam ne suñu yeneen nattangoo yi dañ ñu koy yónnee waaw kon ñuy sant jàngalekat yi fi nekk yëpp di sant képp koo xam ne nag mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ndax professeurs yi fi mu nekk ñi nga xam ne ñoo fi jàngale ñu leen fay weer rek mat nañ 25 te bokkul ak journalier yi nga xam ne ñooy ñëw di mooñ ak liggéey ñu di leen fay kon defe naa ne fii ku ñu jàppale askan wi nga jàppale ñuy santaat bu baax nag di santit waa AFDT bi nga xam ne ñoo lii lépp ñëw ma ndax AFDT ñëw partenaires yi ñoo am partenaires yi ñoo indi bagage yi muy machine yi ñëw yeeg taabal yi ngay gis ak ordinateur yeeg yëpp ñoo ko indi te ba léegi ñu ngi ci topp bàyyiwuñu ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. jërëjëf Mbacke xam naa léegi ñu àgg ci dernière question bi sax waaye ban yëg-yëg nga am ci ginnaaw bi nga xam ne jàngal nga xale yi bañ am ci ay diplôme tey ñu fas yéene nga fas yéene leen sargal tey ban yëg-yëg nga ci am. sëñ bi am naa ci yëg-yëg bu rëy bu kawe ndax li ma ci gën a neex mooy sama waajur bi nga xam ne moom laa ko tuddee bis bi
moom lañ ko tudde muy soxna Mayub Sëñ Abdou Lahad di jigéeni jàmbaar di royukaay di suñu royukaay ñun di jëf ci dëkk bi loo xam ne defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët di def ci ndaw ñi te ndaw ñi kat ñooy doon magi ëllëg kon war nañ leen sàmmal seen avenir ba bu ëllëgee li mag ñi liggéeyoon du nuyu loolu ma ci gën a neex waaye ma am yëg-yëgut tam xale yi nga xam ne ñoo doon jàng ba war a am seeni lijaasa tey ñu ànd kook suñu bokk yëpp kilifa yi dëkk bépp nag damay tàmbale nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñu jox ndigal li jàppal ñu lépp lu ñuy def ndax lu ñuy def rek moo cay jiitu ak képp koo xam ne nag suñu kilifa la moo xam sunu waajur la sunu nijaay la sunu yaay la ak ku mën a doon ànd nañ ci bis bi ànd ci liggéey bi ñu gën a santaat Serigne Moustapha moom Sëñ Abdou Lahad ndax moom la ñu dendal ba ñu fi wàcc sampee centre ba léegi bis bu set añ fa lañ koy jële ji ñu fi yendu ñëpp moo dende añ mos a jóge sama kër ñëw fi moo ñu jàppale ci saayir ak baatin ak sëñ Seex Bombaali mii tey nga xam ne ci buntu këram lañ koy defee kon ñooñu ñoo jiitu cant gi waaye sant gi moom sant nañ ñëpp sunu bokk yëpp sant nañ leen mention spéciale nag AFDT moom mooy lépp ndax gannaaw yàlla ci la yàlla jaarale mu indi fi bagage yi kon nag yëg-yëg bi ñu ci am daal mooy xale yi moom danañ jot seen liyaasa diplôme état la itam ndax état moo ko reconnaître ñoo ko signé kon diplôme la boo xam ne bu mat a fonk la bu mat a téye la te xale yi itam sawar nañ bëgg nañ li ñuy def kon ñuy gën a ñaan waajur yi ñu gën leen a jàppale waaye di gën a ñaan sunu kilifa yi muy kilifa yi diine yi ñu gën ñoo jàppale ci ay béréb yoo xam ne dañ ci fay def ay centre béréb yooyu jafe nañu lool moo xam teere la moo xam ko am béréb boo ñu mën a abal wala boo ñu mën a luye wala boo ñu mën a lu mu mën a doon daal wala partenaires yoo xam ne nii mën nañoo ñoo defaral ñu ko ñu ngi leen ñu ngi tàllal loxo ñëpp di ñaan nag bu ñu jógee ci foofu nag ñu jëm ci état ndax lii ñu liggéey defe naa liggéeyu état la waaw ndax 400 gone ak nangam fu ñu nekk ak foo xam ne nii danga naan 700 ak nangam génn nañ fa wala dara loolu liggéeyu état la kon nag ñi ngi leen di sant bu baax waaye ñi ngi ñaan itam surtout ministère de la femme ministère de la jeunesse bi nga xam ne mooy yore ndaw ñi te mooy yore emploi ak képp koo xam ne rek laal nga ci ndaw ñi ak jigéen ñi comme ci mën a doon ñi ngi koy ñaan di ko tàllal loxo di ñaan ñu gën ñoo jàppale ci ndaw ñi ndax ndaw ñi ñooy lépp te ndaw ñi mooy tax liggéeyu mag ñi du niil kon ni ñu toppee tànki mag ñi ba egsi fii dañuy ñaan ndaw ñi ñu toppee ko tànki mag ñi ci sunuy tànk nu itam ba egsi fii ñu egsi wala ñu raw ñu loolu rek lañ bëgg moo tax nañ góorgóorlu doolee muñ te bañ a yàkkamti te xam ne métier mooy lépp ku amul métier daanaka ak loo jàng métier moo am lépp ndax loo jàng da nga dem ba tollu fa ne boo amul métier da nga tumuraanke soo amee métier nag boo sonnee da ngay dem ci sa métier kon nañ gën a góorgóorlu ci njàngum métier ci njàngum xam-xam ni ko sëñ Mountakha di waxee te bañ a yàkkamti seen àddina te xam ne kenn ku ne sa wërsëg faawu nga jot ci kon nañu gën a góorgóorlu bu baax bañ a xeeb bañ a def dara ndax métier moom ku la ko jàngal sax mënoo koo fay ñu dellu di santaat jàngalekat yi ak mboolem ñi ñu àndal ci liggéey bi. jërëjëf Mbacke xam naa kaddu yu mujj yi sax ndax daanaka wax nga ko sax lan ngeen di xaar ci état ak kilifa diine yi xam naa loolu mooy kaddu gu mujj gi ñu ngi ñaan yéen ji nga am ci liggéey bi yal na ko yàlla àggal ci barkeb sëriñ bi. waaw mooy li ma la wax rek kilifa yi diine yi moom liñ ciy xaar mooy ñu gën ñoo jàppale rek ci saay rek ci baatin nag ndax nag ñoom rek la ñu yaakaar te Serigne Touba rek la ñu yaakaar te li ñuy def soxlawuñ ci lu daje ci ngërëmul Serigne Touba soxlawuñ ci dara ndax ñun Serigne Touba wàccoo naa ak ñun lim nu war a lim nu mën a lépp defal nañu ko kon sant nañ yàlla bu baax boo wuti wuñ feen dara defuñu feen lépp lu ñu yëngoog dal liggéey la ko Serigne Touba lañ ci bëgg kon yàlla na Serigne Touba gën a jàppale kon ñuy ñaan suñu kilifa yi ñu gën ñoo jàppale ci saayir ak baatin ba suñu borom musal nu ci ndog yi gàllankoor yi musal nu ci lépp luy lore te musal ci njaboot gépp kilifa aada itam diñ ci seet mooy li ma la wax rek nañ ñu gën a jàppale bu baax école yi gën a bari surtout maire nañu gën a jàppale centre yi gën a bari ci dëkk bi centre yi nag gën a bari ba tasaaroo ci dëkk bi su ko defee ñii génn ci centre yi ñooy ubbiwaat ay centre kenn ku nekk ñi ngi xayma ne tey buñ la génneeloon tey ñi ngi war a génne téeméeri nit ak fanweer ak ñaar
incha allahu rabbi ñooñu kenn ku ne bu ferme woon ci at mi fukki gone rek defe naa ne buñ ko yàggee def dinañ dem ba kenn dootu soxla dara waaw kon yaakaar naa ne yëf yi mën naa baax waaw kon nag ñi ngi ñaan daal ministère yi ak tàmbale ko ci président na xam ne soxnay Touba yaa ngi nii na xam ne nañu xam ne ndawi Touba yaa ngi nii nañu xam ne Touba du ab dëkk am réew la Touba liñ fi def bari na lool xëy na waaye taxagut mu yëngu kon nag nañuy defal spécial Touba ni mu doone spécial nañ ñuy defal spécial Touba ndaw ñi gis seen bopp mag ñi gis seen bopp kon danañ dem ba waxuma la Touba dootuñu génn waaye Sénégal ak àddina sépp danañ daw wut si Touba liggéeyee fi bu fekkee li ñu bëgg am nañ ko dañ ko bëggee ñuy sant ñëpp nag bàyyiwuñu kenn tam Touba ca kanam ak mboolem daal ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi mënuñu réer a lim waaye nag ñëpp xam ne sant nañ daal te sant moo mënta wees sant. ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di la jaajëfalaat bu baax tey nag suñu Xaadim dégg nga soxna si ni mu ko waxee macha allah kon nag ñu ngi ñaan suñu borom yéene ji nga xam ne am na ko ci école bi ak yéene ji nga xam ne am na ko ci élèves yi suñu borom àggale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu ngi sant mbokk yëpp di gërëm mbokk yëpp mu nekkoon seen mbokkum taalibe ndongale Alaaji Ñang di nuyuwaat bu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne ndigal li ci moom la jógee moom moo jiite site bi di Khidma 28 TV ndax Khidma moom liggéey 28 arafi Touba kon nag sotti ci ay mbir la di nuyu baax suñu Xaadim suñu caméraman macha allah xam naa ñu leen di jox dox daje ba ci kanam rek incha allah ndax daa mel ne mbir yi moom tubarkal cérémonie beeg lépp incha allah fii la war a doore ci kàttanu yàlla kon ci kanam tuuti jërë ngeen jëf. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر